dama fogoon kenn xamuma ndekete yoo xam nanu ma jóge Sénégal ñëw Gambia si yoon wi dana arrêté ay police yi naan ma jàpp nan la bin ma tey taxaw loob ma si la benn commandant génn ñu naan ko commandant Sarr mu ngi naan ma xanaa kii du Mame cheikh yow laa doon suivre léegi sama ordinateur xanaa du yaay rek Ndongo la ma ni ko waaw